mbokk internet yi safoo setaan AGT News daleen ak jàmm ci xibaar. Ismaïla Madior Fall daal dinay artu ki nga xam ne moom moo di Karim Meïssa Wade nee na ko nag yow la nga bëgg jëm ci wàllum révision ci sa procès li mu laaj dafa bëri lool laaj na ñu indiwaat yeneen élément de preuve nekk ab procédure boo xam ne dina gudd te dina yàgg lool te loolee sax mën na laa jural mu gën laa enfoncé ñu trouvé waat ay mbir yoo xam ne yow yaa ko def te bu boobaa sab daan ab sa pen biñ la dóor dafay gën a métti moo waral mu koy avertir nan ko bu fekkente ne loolu nga bëgg gaa mën naa nekk waaye nag na nga xam ne dig ci jëlee ay risques yu doy waar loolee mooy li nga xam ne Ismaïla Madior Fall daal dina koy wax Karim Meïssa Wade mu mel ni nag ñoom seen procédure bi nga xam ne moom lañ bëgg entamé ngir daal di xajamal langum politique yi ngir indi ñeneen ñoo xam ne dañ koy taqal suuf ba noppi itam mën a gêner ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko ba tey ñoom ñi ngi si loolee nag mooy li nga xam ne Ismaïla Madior Fall daal dina koy tontu ki nga xam ne moom moo di Karim Meïssa Wade ngir daal di gêner Ousmane Sonko waaye nag li nga xam ne moo ci nekk mooy Karim Wade mayu leen jàmm benn yoon ndax bëggu leen koo yombalal saa su ne mi ngi leen di laaj ci lii di révision bu wàllum procès mbokki internet yi safoo setaan AGT News abonné leen suñu chaîne saa su ne ngeen di am ay xibaar yu wér te wóor